عبد الله وأحمد خليل من سمعته محمد بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم عليه الأمان. waaw. maa ngi leen di digal. waaw. ngeen sax ci jaamu yàlla. waaw. nee na mi ngi nuyu digal nu sax ci jaamu yàlla. ci sunnat Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ci sunnat yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. tey wéy ci ndigal Sëriñ Tuuba. tey wéy ci ndigalal Sëriñ di Tuuba. teet ay tere. di teet ay tereem. mursalin walhamdulillah. salaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi leen di nuyu. sëñ baa ngi leen nuyu di leen sant. di leen sant di leen gërëm. di leen gërëm di leen sànni ci diine ji. di leen soññ ci diine ji. ñu ngi leen dénk. mi ngi leen dénk saa bopp leen dénk. mi ngi dénk boppam di leen dénk ñu sax ci sunna. ngeen sax ci sunna jaamu yàlla ci suñu kër Rasulullah. jaamu yàlla ci sunnatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te boole suñu bopp. te boole suñu bopp kenn ku ne yéene mbokk boppam. kenn ku lam yéene boppam mbokkam mu yéene ko boppam mu yéene ko mbokkam. lam yéene boppam mu yéene ko mbokkam te xam ne rek. nga xam ne rek lu dëgg rek neen la. lu dëgg rek neen la farlu ci topp yàlla bu baax. farlu ci topp yàlla bu baax. waaw te li nga xam ne suñ doxal na ko mu leer nañ it. li nga xam ne sëñ bi xam ne ko mu leer nañ xañal na ko mu leer nañ. xalal na ko bu yéen mu leer nañ naaw ca naaw ca naaw ca naaw ca naaw ca te bañ caa boole dara. te bañ caa boole dara naa ko yéene bi yëpp suñu borom yéenal bir yëpp jéggal mu yéene mi. jéggal nu yërëm nu bind bunti xéewal. bul nu bunti xéewal maa ngi jàmm bi béy juré sëpp mais jàmm dina béy juróoy sëpp juré sëpp juróoy sëpp juré sëpp. juróoy sëpp maa ngi lay sant bu baax. sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax. di la gërëm itam. ñu nuyu itam président. nee na mi ngi nuyu président di ko sant. di ko sant di ko gërëm. di ko gërëm. yéen ñi nga xam ne ñeen ko yabal ndaal ak ñoom ñu jiite leen. yow ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal. te jiite leen. ñaan yooyu nga wax ne itam moom gën a ñu def ko ñaan googu itam defal ko fas yoo xam ne ci seen yéen du booy incha allah. nee na ñaan googu nga xam ne sàkku nga ko. ci turu réew mi ak borom réew mi. def na ko aw sasam woo xam ne fas ni yéene du booy. incha allah incha allah. waaw li ci taalib yi. mu ne ni ki taalibe yi itam. li ma leen daal dénk moom laay dénk ba tey. li mu leen daal dénk. démb ak barki démb moom la leen di dénk ba tey. moo di ñu sax ci jaamu yàlla. moo di ñu sax ci jaamu yàlla. ci sunna. ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te wattandiku tooñ. tey wattandiku ak tooñ. te sax ci jub. te sax ci ak jub. te ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk ndéema dina ji. ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk ndéema dina ji. te ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk mbiri àdduna ji ñi seen kilifa itam. waaw ngeen di muraalante ñoom. ngeen defal ñoom mudaara ba ca gën a rafet. waaw te lépp loo xam ne luñ soxla lañu. soxla lañ ko. te suñ diine terewu ko. ngeen ànd ci ak ñoom. nee na digal na leen itam lépp loo xam ne soxla nañu ko te nga xam ne suñ diine terewu ko ngeen ànd ci ak ñoom. waaw. kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di fay nuyoo bu sell di leen sant di leen gërëm te di leen xamal ne li ngeen wax dégg na ko nangul na leen ko seen yoonu sant rek la jaayante bi def ngeen ko am na lu ci yàlla wax yaakaar ngeen am na lu ci yàlla wax kon bi ngeen ko nangulee li mu wax moo di inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi tawrat wal injil wal furqan wa man awfa bi ahdihi min allah fastabshiru bi bay'ikum allati bay'atum bihi wa dhalika huwal fawzul azim. kon jaayante ngeen jaar la ci loxo yi Xaadimu Rasuul jaar ko ci loxo yi Cheikh Abdou Khadir ñi ko fi nekkal Cheikh Abdou Khadir nangul na leen ko jottali na ko Cheikh Khadim nangul na leen ko mu jottali ko yàlla mu nangul leen ko kon àjjana ma nga leen ko nekkal ndax loolu yàlla ko wax li ci tegee gàddaay ngeen gàddaay bi nangul nañu ko innama al a'malu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawaa
ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله هجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو لامرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليها صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم kon gàddaay ngeen te yàlla yonent bi rek leen tax a gàddaay kon fekk ngeen ci Xaadimu Rasuul ngeen ci nekkal nangul nañ leen ko li ci tege moo di Xaadim wax na ne bu kullu man ahabbani aw maala ilayya fasquhu aw maala koo xam ne kii sopp nga ma ni ngeen ko defee wala mu jëm si ci moom ni ngeen ko defee yàlla dana ko may mi ngi ñaan na ko te lu mu ñaan yàlla def na ko fanaan insha allah mu yàlla jubal la teg la siraatu mustaqim waaw yàlla jubal la teg la siraatu mustaqim may leen wërsëg woo ko mën a jaamoo kon yaakaar naa yooyu yaar yëpp am na ndax Seexul Xadim moo wax ne minkum wa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-axira te ñaari minkum yëpp wax nañ mi ngi fi moom te ñëpp teg nañ ci seen bët kon yéen da ngeen a boole kon ñaari minkum yëpp ndax di ci am ñoo xam ne seen minkum moo di bëgg adduna kese ñenn ñi alaxira kese waaye yéen kon mën ngeen a boole yaar yëpp ngeen yor kon rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina adhaban nar kon am yaar yëpp kon am ngeen adduna am ngeen alaxira ndax nangul nañ leen ko moo di jub bi moo andi lii ndax ku masaa toll fi ngeen toll ci njàngam tubaab kooku kay du gëm dara ci àdduna ndax léegi la fi ibadeer ñun ñu kanam di wax yooyu mu doon wax ci gone yi nga xam dañuy jàng tubaab ba toll fu ñu toll kon yàlla ma leen ci jukki yéen andi leen fii kon sëñ Tuubaa dimbali leen ñu am jub yéen am ak jub kon yéen ndax la doon aada mooy loolu yi muy jàmbat moo doon aada waaw kuñ taxawut rek moom moo ko gaar léegi nag kon yàlla kon dañ leen a taxaw yéen moo tax ngeen am loolu am bi itam seen yoonu cant yu ne ñàkku leen yéen ngi sant bu baax waaw ndax lépp loo xam ne dee si jëriñoo la andi ngeen ko te bayu leen ko góoru leen ko yelwaan leen ko sàccu leen ko waxu leen ci lenn lu ngeen war defu leen ci ngoro bi da ngeen ko am ci teeg bakkan wax nga ko léegi nee nga kenn ku ci nekk lam joxe morom ma ko waaye dañu jaxase lépp rek di ko jox la ko muy addee Xaadimu Rasuul kon nag loolu wane ne kon yéen a ngi sant bu baax Xaadimu Rasuul kon ñàkku leen kon yi nga xam moom lañ ci dële yëpp daje na kon na ngeen sant yàlla bu baax te xam ne sëñ bi li ma waxoon rek du fi jóg xam ne kii defal nga ko dana la defal loo mënut say bokki duñ la ko mënal loo xam ne kii defal nga ko la nga mën ak la nga mënut dana la defal la jomb loo xam ne dana la jomb jomb kon nag sant leen yàlla mi ngi leen di ñaanal leen sant kon ba beneen يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس الحكيم والذي بعث الهدوء من رسوله يتبع الموت الزكي ويعلم الكتاب ويكون سيكون من قبله ولا يؤمن لا خير مما يسرق به وعشش الحكيم ويبدو إلى الوحي والصعد يبدو ما يكون تعملون لا يولسنا من الإسلام من الناس وحياتك الله تربعين ويكون لكم مسلم تعلمون إن شاء خلقه بالصلاة والسلام سلام فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون إذا تجاب الأهل الخاطرين تلقوا خير وما عند الله خير من النهي والقيام ولا خير الراشقين الله أكبر من الله يحيي الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم نزلت بقارية جنود عشرة حاملة ماتت تسعى نارا حامية تسقي من نارية ليس لهم طعام وعين لا فيها خير بجود النار بكم العاصف
الجنة حارية لا تنجى فيها لا عين جارية لا صوم مقوت ولا صوم وطار ولا يفوت بطل وصعب بسوته ولا يسوي إلا بكل خلقت ولا سماء دروب وحق الجبال كيف نصبت من الأرض كيف سطحت وسكر ما أنت مسكر لست عليم فوقك إلا من تولى وكفر ما حسب الله وسلام أكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر سمع الله الله أكبر الله الله أكبر الله أكبر السلام وصل للحق من الحق المبين لي قاد ما بان وما ليس يبين علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلقي